mbay mi de mom xam nga mom sang su bax ci fi nek yépp muy Seigne Touba hein muy Khadim Rasoul mam Cheikh Rafal mam Asmalik si di mamoula yow té mëna top rew mo won fa liggéey mëna bay rawati sa ñu nek fi liggéey ñu fa fé top ñu ci lax ci lo mëna wax ci ñoo ñu daal mbay mi kay mom mom tuwar fa kala mom mbay mom mo mëna dimbalé xalé yi nga xamné ñom mbëk mi rek lañuy xalaat da nga gis xalé bo xamné bi mom fi day nalaw sax diko genn pour bëgg ñew Europe de nga hein ya amna ci xol sax seen yaay dañ jaay seen takay hein de nga pour dimbali len ci pass hein am ño xamni pass bob bu amé ak ñi len di passeur yi len di fayé buñu fayé ba nopi di ñibisi ño di ñew ci réew mi amna ño xamni ci ndox mi lañuy so ñu sepp len teural hein de nga lolou lepp lu mëna ñakal mbay mi nak buñ ci jappé ah bu soobé yalla day yaakar na ni ken doto xalaatati nan day genn di dem bitum rew da ngay tok sam rew liggey sam rew dimbi la rew ma waaw assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh man la serigne cheikh fall khadige mom cheikh mohd abdoulaye fall mom serigne abdoulaye fall ndaram cheikh ibrahima fall jeewru ñu liggey keur cheikh ibrahima fall ci paris jité association lamp développement du sénégal li nga xamni ñing ko fondé atam 2010 ci Paris man mi señ ci xadige di jëru ñu di président d'honneur bi ñi ñëwon nak ci foire bi setsi walu mbay ndax bu ne mbay da fay bokku ci panku mo xamni ni day jël am rew kanam te mbay moy tax li nga xamni ni moy jël am rew kanam loolu da ñun da ñoo ñor ndax ken ku ne mbal mbay do ci gene lu melni cheikh ibra ndax cheikh ibra mom bay rek la xamone mbollem fu musa am dara la ko defoon diko bay diko jox serigne touba khadim rasoul kon ñun bu nekké fi ci réew mi yor liggéey serigne bi di toggu ndogu yi taxawal bi association bo xamni ñu fi bëgg makanam keur cheikh ibra fall ngir dara jo xamni dañ fi mëna jangal xalé alquran man fi di dalal sang yi man di fa mëna tuddu yalla man di fa woné suñu culture kon bu ñu yoré liggéey bo lu melni am fi dëkk bi wonan fa mëna téw woné liggéey mam cheikh ibrahima fall ñu waral tamit di woté magal ak mam sey ndjay muy yaay mam cheikh ibrahima fall nak bi muy 5e édition ñukay def fi ci galini 154 avenue galini bagnolé 93 170 man seigne cheikh khadi fall diko woté bi muy 5e édition ñu ci wo baye fall yépp ci wo kilifa yi fi nek autorité yi ambassadeur bi conseil bi ak mbolé kilifa yi diiné yi fi nek seigne khabbanou seigne fallilou seigne cheikh mbacké seigne moustapha fall seigne abou sakor seigne abou sakor fall seigne afan fall ak seigne mam sa mam simoutalla sonu mam sey fall ñepp daal ñu ngi leen di wo ak dayretu ma jale pour raqib ak wa touba onay seigne mouta silla ñun ñep daal ñu ngi leen di wo ci bis bi ak wa taben ñu ngi leen ci wo le 18 mars ci galini bisu mam seyna bu ndjay wajuru mam cheikh ibrahima fall bo gisee nak li calendrier la bo xamni ni association bi la moy keur mam cheikh ibrahima fall bu fi taxawal ngir 2017 pour talibé xam numéro compte bi ba kep ko ma japp pour projet bi taxaw nga mën ci def pour keur gi mëna nek ndax dina nek keurum ndimbal ndax fi sénégalais dañuy son ci walum dekk way dañuy son ci walum xam seen diiné loolu wala nak association bi taxaw numéro compte baangi kep ci bëgg tabbi rip bangogo di nga ci mëna def bismillah seigne cheikh defal jëwru ñu keur mam cheikh paris wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh